asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar digital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak Serigne Cheikh Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootuk Serigne Saliou Mbacke gépp daairatu tasawudi sixaar donga tarbiya yu Serigne Saliou Mbacke yi yu Xelkom Daaru Halimul Xabir ñuy am mbégte kontante di leen fàttali siyaar Xelkom édition 2020 ñu war ko amal bu ñu tëbaskee ba xëy suba ñuy fàttali mbokki taalibe yi ak soppe yi addiya yi tàmbali nañu koo laaj képp koo xamante ni si ni bëgg na cee def addiya mën na koo jaare ci numéro yi ñu leen di bëgg a jox Serigne Cheikhouna Dieng ak Serigne Saliou Lo ak Serigne Moudou Mahfous Diop ci 77 961 40 86 wala 77 425 77 16 77 887 34 65 mbokki jullit yi siyaar Xelkom édition 2020 ñu ngi ciy woo jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi. bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim ci bisu dibéer bi maanaam bisu dimanche bi xam nga dañ leen a waxoon ni léegi dañuy tànn bëy gi nga xam ni ku tedd ki def ci wooye gën gi mbindeef al muntaqa loolu itam li ñu ci jublu mooy di yéenewaale sëriñ muntaqa ci leer yi wax ji ko ci yéene ak wér ak uk tal ak fan wu gudd ak yàgg fi ak ngërëmul ku tedd ki ak ndam ci liggéeyal ku tedd ki ku ko dégg rek mbaa ku koy jàng rek bayit wi ndax itam nag boo xam nañ leen ni bis bu nekk dañ ci génne ñaari bayit yoo xamante ni bi bu ci nekk daf ci tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam al muntaqa fii daf ko ni sayidina shafihina sadri sudur aynil uyunil muntaqa badril budur ñi nga xam ne ñoo jàng arab nun nag jàngunu dañuy xor-xoral waaye ñi jàng arab ndax nun suñu turandoo moonu tere woon jàng ni na Moodu yow sa mbir nekkul ci njàng noonu ko ne def di jàng ci naar yo bu ci bokk moo tax sunu njàng soriwul waaye ku tedd ki moo ni baaxi li rek ci yërmande fii def fi mu wax fi yonent bi sunu sang ki nuy ràmm waaw sadri sudur doo ko firee dënnub dënn yi déedéet as-sudur moo xam li ñu ci jublu waaye mën na doon yonent yi mën na doon nit yàlla yi maanaam nit lu yàlla yi bu ñu nekkoon ay xulóob kon nga xam ne moom mooy seen xol mooy xolub xol yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu doonee ay bët yi itam mooy bëtub bët yi bu ñu doonee weer yi itam mooy weeru weer yi moo tax mu ne sayyidina shafihina sadri sudur aynil uyunil muntaqa badril budur te nag ku mu neex ci sa cawarte nga xool xaraf yi ni mu toll boo koy jàng nga jàng ko lim bu ni toll waaw képp koo xamante ni bii sa cawarte may na la ko ku ko sa cawarte may daal bu la neexee man nga ko adat xool ni xuruf yi toll nga wax ko lim bu ni toll ndax bu dee sayidina shafihina sadri sudur bi aynil uyunil muntaqa badril budur moom bu ko defee boo ci boolee ñaari shadd yi rek ci boolee rek ñaari shadd yi day daal di nekk 49 nag moom xam nga dalay dal di jox 53 49 moom 49 dalay dal di jox 58 te 58 5 ak 8 moom dalay jox 13 te 13 itam dalay jox 4 kat boobu nag dañu koy yóbbu rek ca kat ba nga xamante ni bii moom la ko tubaab yi féetalee woon waaye ñun dañu koy yóbbu rek ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad foofu daal ñun lañu koy yóbbu fii nag mu waxaat fii ñaari lu bayit yu ne tabat xayaati bin nabiyil muntaqa wan qaadali ma waddahu dawut tuqa mais daal moom wax dëgg yàlla ak dundam moom li muy dund ci laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah dund ci di wéetal yàlla ak di tagg yonent bi maanaam moo tax ak dundam neex waaw nee na moo tax ñi ragal yàlla ñépp lañ bëggoon moom lañ ko jox ñi ragal yàlla ñépp maanaam saalihiin yi la bëgg a wax yonent yi la bëgg a wax
ndax yonent yi ñoo gën a ragal yàlla ñëpp. waaw waaye la ñu bëggoon nag moom dañ ko joxoon xadiri ma waddahu zawut tuqa. waxoon naa léegi ni ku am cawarteem ku mu neex bayit bi boo koy jàng da ngay xool da nga koy adat xoroof yi ni mu toll. ñaare boo xoolee ay bayitam yi mel ni moom maanaam li xoroof yi di sutante li ñuy ëppante du bari. nekkee fii 49 mën a nekk fii 48 mbaa 47 wala 46. waaw bu dee ci baxaru bii la ko tëggee daal ñaare moom du ñu di ëppante lu bari. kii daal lañ leen di baaxee ci dibéer ji na ma ko waxee woon rek la ñuy baamu. waaye bu ñu nee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi Muntaxa yépp dañuy daal di dugg ci miin gi ak xaaf gi. waaw ñi ñu ko tuddee moom ak yeneen Muntaxa yépp Muntaxa ya nekk fi moom ak ñépp xaj nañ ci miin gi ak ci xaaf gi. waaye itam ñu bàyyi ko xel ci jamono yii ci kanam dafa fekk ni ki jiitu ñaare moom ngay jiital waaye jamono yii di ñëw ci kanam dinañ jëm ci turu al Mustafa ndax loolu itam Sëriñ Mustafa sa moo tax ak Sëriñ Mustafa Saalix moo tax foofu ñëwee ba ci kanam faaw ñu dugg ci Mustafa yi waaye comme kii mooy kilifa gi moo tax ñuy njëkkee ci moom ba ci kanam waaw mooy kilifa yi looloo tax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh